Assalamualaikum warahmatullah. Yeen bokk julli ñu lay nuyu. Nuyu bi l'islam. Di ñew nak tay nak di indi ay leral ak tontu ci wax yi reuy yi nga xamni ci ben kacior ab say say buñu wax Omar Sall te yellowul ñu woy ko Omar kon himar himar lañ koy tuddé wa joju winn ay wax yu bari ci tarikha bi ak ci gaay tarikha bi suko dexé lim indi lepp nak ben bu na lay jël ben bu ne diko top diko tontu point par point bam jeex suko dexé ndax manam tontul nitu yalla yi lolou farata la rawti nak ko mena ci amati yaani nga xani moy kilfa wali yi tarikha am nek tarikha bi gën ci tarikha yi diine ji gëna sel ci aduna bi moy tarikha cheikh ahmad tidiane kon ku ko ñew diko gakkal yewé say say bi gëna bon ci kaw suuf ndax cheikh ahmad tidiane ku ko kontor rek ndax mom waxul lul yalla ak yolante bi lu wax rek mi ci alcorane ak ci sunna ya ben sa xam xam eggu ci wala sa deg deg eggu ci kon ku ko kontor yalla rek nga da nga kontor yalla te yego ko wala mom nga kontor te du ko neub am lo wedd ci mom wala nga weddi yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ndax ma wax yalla wax yonnati bi lay wax kon boko contrer def nga mom ngay contrer ndek contrer cheikh ndek yow yalla ngay contrer yonnati bi ngay contrer tara xam bi lo ci contrer it kazalika diine ji ngay contrer sharia bi ngay contrer li tax nit nak di juk di contrer dal ci kaw nit yalla yi lol alkane mo koy waral ndax nit da ngay gis ku def ay kacior def ay musiba waye du ko xir ci mom da na rus nit yalla di len wax dara waye bo yegge nak ci xol bu waw ak xol bu lendem ak xol bu tilim egg ci dayo def ay moy yalla ba manam yalla jep la bok na ci nim lay alega nak manam dalay xirtal manam ngay dal ci kaw nit yalla yi ngir yalla gën la meuna duma wajjo nak say say bobu ci la bok te mom dafa am ay serign yo xamni ci ñom fal ci ñom lay jëlé ñom amuñu luñu wax ñom ci seen serigne wax lan wax kacior bi gëna mag ci aduna bi muy metlo man doon ko koy ahmad moy metlo la ko tuddé di téré bi gëna bon téré bi ëpp ay fenn ci téré yi ñu bi ci aduna bi yépp gën ci graw ahmed lo momako bind say say bu won bobu mom ñoo koku ñoo ñoy serignim te amelo min momit say say bu kacior bu bon la momit dafa am ay serign yu mu jele te moy wahabine yu bon yi nek ci aduna bi nga xamni il faut nit ñi xamni wahabiyune dañu am relation ak franc-maçonnerie li len taxa jog moy xex yonent bi sallallahu alaihi wasallam yépp xétu xex yonent bi la affaire bi tambali wul ci amatiyani ñom ci yonent bi lan tambalé ko xam na ci ñew na wax li histoire wahabiyya fan la bayiko fan la juggé nga xamni muhammad abdou wahab nga xamni mom bayam ci bopam mo bam juddo la bay wax ni ki bu magge shaytané la dañu indi fitna bu reuy ci diina ji ta yonent bi sallahu alayhi wasallam waxon na melokanu ñom abdou wahab yoyu waxon juññoñ na ni ñoy daan ñew yon dafa tak bam yagani asharu min huna daal di joxan najd ni ñaanal allahumma barik lana fi yamanina yalla na yalla barkel sun yaman gay ne ko wa fi najdina muni allahumma barik lana fi yamanina bami ñett yoon gay ne ko wa fi najdina min minha alfinatu wa minha takhruju kharnu shaytan fitna fa lay joge te najji ñooñu ñoy gaay yi ñew joge najdi ñew coup d'etat nangu makka ak medina ño fa samp nguur gi ñu wax saoudia baatu saoudia bidala seen nguur gogou
liko taxo jog moy xex yonenti ba ñewé dañu ray serif yi ñi ajjon ci yonenti bi sallallahu alayhi wasallam borom xam xam yi ahlus sunna ñu jappalen ray len am doxalinu sunna ba nekkon makka te moy ngir yépp difa jité ñu dindi ko fa e Ahmed Abdou Wahab manam comme mom dafa lekkelo ak franc-maçon yi nga xam ci ño nek Angleterre ku wax Miss Muster Hamfer koku moy ki andon ak Abdou Wahab denga te koku orient mi bok ci orientaliste yi nga xam ni ci jurom ñaar lañ won ñu tan leen ñom yahudi dañuy jang alcorane jang hadith denga jang arab ñu tassara leen ci aduna bi ngir ñu yaq islam ki nekkon makka nak koku moy Mr Hamfer la tuddu koku mo dajé won ak Abdou Wahab mo ci mom la jëlé nak xalaati Angleterre yoyu amatu yo xam ci min ghayri shu'urihi yeguko ndek gaay peintre nan ko ngir manam mom mu nek mom element biñu yaq diina ji ndax ñom yahoud mom kesse mutu yaq islam mais il faut mu jaar ko ci turu islam nit ku bok ci diina ji ñu mëna jaar ci mom mëna yaq islam way xam ñom ñoo ci yaqo bokku na ci ñom seen xalaaju graw yi ñi am marle tali wax ni yonent bi de nga yalla tax ni ñu wax na yonent bi motax ñu bindu ñu yalla mi bindu ci leer yonent bi ñom ñu wedd ko hadith bu wax ci lool ñu hadith ba wirul wax ni jug di ziyara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ibnu taymiyyah moko ñi ko wax loolu bidala loolu daganul de nga te yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni man hajja walam yazurni fakhad jafani yeb dan ci ñew wax len len ne diko top par reference de nga wax len len ne ci reference yi ci am yep ci téré hadith yi ak ci alcorane mais li dañu ubbi rek dañu def muqaddima di ubbi rek suko dexe ñu ñewat wax ni yonent bi moko nit ñeppam te lool ku ko gëm yéfer nga ku gëm ni yonent bi moko nit ñeppam gi yéfer nga gën nga ci islam ñom ibadu lo leen gëm bo waxe ñun yalla mo wax ni inama ana basharun mislukum de nga yonent bi kon ñun ñepp mok ñeppam te lool ku ko gëm gën nga ci islam te ñom ibadu yi ñom ñepp mo leen gëm motax ñom da na nit ñi yéfer fekk ñom ñoy yéfer yi dama lay wax ni ibadu yi ñi nga gis ni ñom amé ku mel amé lo dama ni amé lo mum yéfer la waaw wax mo wax ju upp li wax xamna ko yoon xamna li yoon sa wax ni bala nga wax nit yéfer day fekk ni woor ni waji yéfer la dama woor ni yéfer la motax man yéfer la ndax ku fekk nitu yalla bu sel bu melni cheikh oul fouti nga ni yéfer la wala keneen ku melni mom nga ni yéfer la yow yéfer nga ci saasi ngay nek yéfer ndax yoon sa sam boko waxe fakhat ba biha ahaduhuma amna keneen ku ci nek yéfer te am amid lo terem bu bon bobu wax na ci lolu terem be yep ay katch la Cheikh Tidiane Gueye bind na ci de nga man ma commencé na dug fi diko firi nako yeggalé nak firi ko ñu dool ko ci internet bi nak ba nit ñi xam Sénégal nak sa domeram la lim wax ci moolam nitu Yalla yi su ko déxé ñom Abdou Wahab dem na ay jamono de nga waajoju say say bobu orientaliste bobu niko julli mom bu la nexé julli rek la ndax bo aqimis salata li zikri julli mom pour nga def ko moy bu fekke yaangi fatli wo yalla rek man nga bañ julli Abdou Wahab amna ay jamono bu julli ay jamono du julli fu yom ci téré bu wax muzakiratu hamfer moko fa mom bindinako ñu traduire ko téré bobu tayji boko duggal arabiso dañ lay japp dañ lay tej kasso lenga mom dem na ba mu bolé ko ay tiaga yo xamné ci ñi nga joggé Allemagne de nga ci ab hôtel mu moy fa yalla marlé tali mom Abdou Wahab moy serigne gaay loolu fakk ñu wax ci pour wax ni gaay du noy égg ci dayo say say motax ñu dal ci kaw nitu yalla kuñ dal ci yonte bi kay fa ci fala tia tia yam kon nak def nañ ay tia tia tax ñu yegg fofu mëna dal ci kaw nitu yalla di dal ci wax mag nak di dal ci nga xamni moy sang minde fi té Abdou Wahab gis nga nak ko ko am photo bi photo Abdou Wahab ñu duggal ko ko gis rek da ngay xamni shaytan la
manam photo bi rek boko gisé da ngay firi ni setan wallahi masna ko ben way maniko xol photo bi rek bo gisé da ngay yaa mun wallahi ki setan la boko gis rek xamni setan la nan dugul photo bi ngeen xol ko abdou wahab nga xamni ki setan pire la koku moy serignu say say yu bon yi nek fi waji nak ci ñooñu la bok suko dehe ben bi li ñu tonu tamit wanani manam wahabiya ñi ngi bok ci kureelu bida yi nga xamni ku ci bok de nga genn nga ci islam bo de safar nga jëm yoonte sa sa mo wax ni sama xet dana tekkliko juroom ñaar fukki xaj ak ñet juroom ñaar fukki ñaar bi yépp safara lañ jëm ben bi mo jëm aljana te mo ahlus sunna wal jamaa té ñom dañ wax ñoy ahlus sunna té fekk ñom ñi bokku ci kureelu bidaay bokku ñu ci ahlus sunna ndax mbolam di ahlus sunna gëm tan ko wéddi kon ñom ci kureelu bidaay lañ bok yi nga xamni ku ci bop bok bo dé safara nga jëm wa ma sa ko wax na lañ ko ci radio mu leen ni bokku leen ci ahlus sunna ñu mer bay bëgg dé man leen bokku ci ahlus sunna yeene ngi bokku ci kureelu bidaay lool rek dalil doyna sekk ngir wané ni ñom seen wax taxawul bokku bokku ci kureelu bidaay téré bo bindu wërul lo wax ci diine dañ koy delo wat dara wëru ci legui nak ñu ñew ci waaji nga xamni ci mom manam day rir mom la egg mom dafa rir di jaxase manam ndax amna fu mu duggoon de nga gis fa mbir yo xamni ci lolu bokku tek manam li ñu wax tariqa tijan ak ñom seen ciay ciay bop yi ñu def de nga yoyu mu and ca diko def te yoyu mar de tali mom lolu bokul ci tariqa bi ay mbiram dafa leer nañi bo dem ci tere tariqa fek ko fa fek ñu ñi jëfëndiko mais amna kuy tudde tariqa bi tariqa tijan di ci duggal lo xamni ci lolu bokut ak tariqa tijan suko dehe mom muy jël nak ay mbir yo xamni mom muñ ko firi muñ ko deg commencé dal ci kawam tuduna waxna ci ay waxi nit yalla diko netal lolu da ñew ci wax yim wax ci waxi nit yalla te degu ci dara muñ ko firi limu wax ci wahdatul wujud lolu xamul li waxtu wujud waxtu wujud kun sobul ci yalla ba xamoko dok munoko munu ci wax ak fanaw ak li wax ci alhaji malik am ak li nga xamni nak moy manam wax ji reuy gëna ñaaw ci lim wax ci amati yani yeb dañ ñew par ben bobu waxtaan bo xamna ngoy beral ak lim wax ci affaire tarbiya ci tariqa mom xamul ci tarbiya dara xamul li tarbiya ak li wax chamad futiyu ak yoy muy tuddi diko jaxase diko wax ak hadith yi mi firi ci jëm ko te deggu ko de nga ak njaxase mi def suko defé kon manam ñu ñew ci deuxième partie bi.